TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina li nga xamante ni mooy min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa ghafira li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin. bokki jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq di ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali ñu gën a bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala lim nu digal ñu di ko def lim nu tere ñu di ko sori te xam ne loolu de mooy suñu waajtaay suñu yóbbal bi gën a mat fii ci àdduna ak ci àllaaxira. bokk na ci li mën a dimbali nit ci mu mën a bàyyi xel boromam subhanahu wa taala ci di def lam ko digal tey moytu lam ko tere mu xam ne boromam mi ngi ànd ak moom fu mu mën a nekk. suñ borom wax na ko ay yoon yoon ci alquranul karim fu nit ki mën a nekk rek boromam ma nga fa ndaw yam ko booleel ñuy bind la muy wax ak di ko jëf ña nga nekk moom ak fu mu mën a nekk. kon bu kenn ci ñun jàpp ne wéet na fi barab mën naa jëf wala mu wax loo xam ne kenn yëgu ko kenn gisu ko. donc suñ borom dafa wax ne wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. moom yàlla moo wax ne moo bind nit ki waaye jëlale na li muy wax ak li muy jëf waaye li muy xalaat sax boromam mi ngi koy xam. wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu li xelam di xalaat sa borom mi ngi koy xam. kon jëlale na li ngay wax ak li ngay jëf. yàlla teg ci ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. siddi yi nekk ci sa baat nekk ci sa biir yaram sa borom moo la gën a jege siddi yooyu. kon kenn ku nekk ci ñun waxtu wu nekk na yëg ne mi ngi ànd ak boromam ak fu mu mën a nekk bu wéetee ak bu wéttali ko bu soree ak bu jegee. te loolu ñun ñëpp mën nañ koo xam. caméra bii nu jàkkaar lool mën naa am na ku nekk fa gën a sori ci penku mbaa mu nekk fa gën a sori ci sow lii may wax mi ngi jàkkaarloog man di dégg li muy wax di dégg li may wax. kon ki defar caméra bi ba man loolu kii ko defar moom bu la nee foo nekk maa nga fa ak yow war nga koo gëm. yamut ci loolu ne bu fekkoon ne fu ñu nekk maa nga fa ak ñun war nañ koo bàyyi xel. waaye daf caa teg ne nag lu ngeen jëf ci lu baax bu ëllëgee da ngeen ko gis dana leen ko fay lu ngeen jëf ci leneen itam bu ëllëgee da ngeen ko gis dana leen ko fay. fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin sharran yara. lu ci waay def ci lu baax sa borom mi ngi ko bind teg fa ku ci def leneen itam maa nga mu bind teg fa te bu ëllëgee lépp la ñuy teg kenn ku nekk ni ñu koy waxe saa su nekk. la ko ci boroomam war a defal ak lam ko cay def. kon loolu danañ ci dégg ne kon kenn ku nekk ci ñun dafa war a def yitte ci fexe ba lépp lu koy jariñ ci addunaam ak àllaaxiraam mu di ca nekk te lépp loo xam ne nag amalu ko njariñ ci addunaam ak ca àllaaxiraam mu fas ko yéene wan ginnaaw te bàyyi ko. ndax loolu dafa bokk ci liy tegtale ne nit ki diineem lislaamam mat na te rafet na ak ngëmam yàlla dëggu na te wér na ak amum xelam yitam lu ñu mën a teg loxo lay doon. bokk yi nit ku nekk diineem ji muy jaama boromam mooy tegtalam moo koy wommat jëme ko ci mu am texeg adduna moo koy wommat ba mu am muccuk alaxira. loolu moo waral yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dénk ñu wax ju gàtt
ju fees dell ak i njariñ ak i maana wax joo xam ne buñ ko déggee ci te jëfe ko sunu lislaam dana rafet danañ àgg fa nu bëgg àgg ci am ngërëmul yàlla ak jariñu ci àdduna ak ci àllaaxira te mooy waxam ju réy jooju mu wax ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci liy rafetal lislaami nit lépp lu ko amulul njariñ mu bàyyi ko bokk na ci liy rafetal lislaami nit lépp lu ko amalul njariñ mu bàyyi ko lañ ciy njëkk a dégg rek mooy kon lislaam dana rafet dana ñaaw am na yu koy rafetal am na yu koy ñaawal bokk na ci yi koy rafetal nag lépp loo xam ne amalu la njariñ ci àdduna wala alaxira nga génne ko ci say mbir loolu nag la ca jiitu mooy lépp lu yàllay tere nga xam ne amalu la njariñ àdduna amalu la njariñ alaxira lépp lu yàllay tere ci wax ak ci jëf lépp lu mu tere rek niñ koy wax fii saa su nekk lum nu digal sunu njariña waaye lum tere lor moo ca nekk fii ci àdduna ak ci alaxira bokk yi suñ borom moo wax ne wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu mboolem li nekk ci asamaan yi ak suuf yi daf koo tàggat ngir ñun doomu aadama yi kon ay benn benn yu néew yam ca soppi ne yi yam ca seppi ne yii moom bàyyi leen ko fi ndax baaxut kenn ku ne xam ne ne bu amoon njariñ du nu ko tere ndax koo xam ne mboolem li nekk ci asamaan ak suuf yëpp daf ko fay def ngir yow lu mu la ca tere rek dafa fekk ne sa njariñ daf caa nekkul kon bàyyi loo xam ne amalu la njariñ yaa ngi koy tàmbulee ci jéem a xam lépp loo xam ne sa borom tere na la ko nga xam ne loola amalu la njariñ nga jéem koo bàyyi loolu kenn ku nekk ci ñun dafa war a am boobu taxawaay tàmbulee ci jëmmi boppam fexe ba lépp loo xam ne amalu ko njariñ mu bàyyi ko waaye fi képp kuñ gis muy nekk ci loo xam nañ ne amalu ko njariñ te mooy muy def lu ko yàlla tere ñu jéem a jàpp ci loxoom tere ko loola loolu moo tax yàlla def nu ñuy xeet wi gën ci xeet yi mooy ñuy digle lu baax tey tere ab safaan yàlla moo wax ne kuntum xayra ummati nuxrijat linnaas taamuruuna bilmaarufi wa tanhawna an ilmunkar wa tuminuuna billah yéenay xeet wi gën ci xeet yi waaye mooy li ngeen ko lii seen màndarga mooy da ngeen di digle aw yiw tey tere ab safaan am na fu mu wax foofu ci wet gi ne na am ci yéen am mbooloo moo xam ne lay doon seen yitte mooy di digle lu baax tey tere ab safaan loola lañ ciy jublu rek mooy fexe ba nit ki du nekk mukk ci loo xam ne day doon lu ko amalul njariñ fii ci àdduna wala ca àllaaxira ab jullit nag lenn lu muy def muy doon loo xam ne lu koy jariñ àdduna dong la bu baaxee itam am na lu ko gën te mooy muy fexe ba la muy def muy doon loo xam ne da koy jariñ fii ci àdduna bu demee àllaaxira mu amal ko fa njariñ mu bokk na ci li nga xam ne mën naa dimbale nit ki ci mu mën a bàyyi lépp loo xam ne amalu ko njariñ mu xam ne ak dundam dafa gàtt te li ko war dafa bari dund gi dafa gàtt te li ñu war dafa bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dunduk sama xeet wi diggante juróom-benn fukki at la ak juróom-ñaar fukki at mu ne ñu néew ñoo ci weesu juróom-ñaar fukki at waaye ñi ci ëpp seenu dund du weesu juróom-ñaar fukki at kon dund gi guddut te li la ci war bari lool nga war cee lijjanti sa digganteeg sa borom war cee lijjanti sa digganteeg say moroom war cee jéem a wëyal say war-war yi nga xam ne moo war a war ci sa diggante ak say njaboot te dund gi noonu mu gàtte ñépp xam nañ ne li ngay man moo ci gën a gàtt ni ko suñ borom waxe ci alquraanul karim yàlla moo leen bind ci ak néew doole ginnaaw néew doole gi mu teg ci ak waxambaane ak am kattan waaye ci ginnaaw ba tuuti mu tegaat ci ak néew doole ak bijaaw
kon li ngay nekk ci àdduna li muy gàtt-gàtt njëlbeen gi doo man dara mujj gi itam boo fi yàggee tuuti duutoo man dara kon diggante bi ngay man dara diggante bu gàtt lay doon nga war cee nag fàggu sa àdduna fàggu ci sa àllaaxira loolu ku ko def ci sa xel da nga xam ne nekk ci lu la amulul njariñ xaju fi kon bokk na ci li ñuy may ñu mën a seet lépp loo xam ne danañu jariñ ci sunu diine ak sunu àllaaxira ñu xam ne sunu dund dafa gàtt te li nu war dafa bari te mënuñoo ñàkk a wàccoog moom li nu war suñu digganteeg sunu borom li nu war suñu digganteeg sunuy moroom li nu war ci sunu digganteeg sunuy njaboot kon dund goo xam ne nii la mel nga xam ne li nga bëgg a def booy xool da nga naan xaju ci kon boo amee xel doo ci nekk ci loo xam ne nag jariñu la dara fii ci àdduna ak ci àllaaxira bokk na ci yi ñàkk njariñ lool nag di jéem a xam wala ngay topp loo xam ne boo demee ba topp ko ba gis ko ba xam ko doo mën a wax ne nangam la ma jariñ te loolu bari na lool mboolem yi xew yu ci ëpp boo ci defee sa waxtu yépp di ko topp ka gëstu ba àgg ci fa nga ci bëgg àgg itam doo mën a teg loxo ci lenn lum la jariñ ci sa diine wala ci sa àdduna loolu nag yàq ay waxtu la yàq ak dund la te ñun ñëpp war nañ koo moytu ngir sunu dund dafa gàtt li ñu war dafa bari te bu ñu ko sànkee ci loo xam ne amul lu njariñ dañuy jural perte fii ci àdduna ak ci àllaaxira yàlla nañ ci yàlla musal yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal barke suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem julli ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin tax bi site Missirah TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina li nga xamante ni mooy xutba Serigne Fallou Mbacké fii ci jumaay Missirah